internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak SeneInfo international ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkk yéenekaay yi tey lundi di 19 septembre 2022 ñu tàmbale kook yéenekaay bi di Dakar Times ñoom nag fësal nañ seen xët wu njëkk Amadou Ba mi nga xam ne Macky Sall moom la tabb premier ministre bu gouvernement bu bees bi ñu ne nag ab gouvernement la boo xam ne daal dañoo fas yéene liggéey ñëwaat nañ itam ci ki nga xam ne moom mooy Moustapha Ba di ab économiste moom mi nga xam ne nag moom lañ fal ministre des finances et du budget ñu ne nag koo xam ne ku miin liggéey bi nga xam ne kon moom lañ ko dénk la. sunu làmb dañoo ñëw ci li nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Ndiaye nekkoon fi vice président bu CNG de lutte moom nag dikkaat na ci li nga xam ne dañ ko proposé woon pour mu remplacer Alioune Sarr wante itam daka bañoon mu ñëwaat itam ci ay réunion CNG kon ci ay réunion CNG wante itam combat Balla Gaye 2 Yékini bi nga xam ne mu ne sax booy xool dafa dépassé woon cadre li nga xam ne moom mooy sport ñëwaat nañ itam ci écurie Rock Énergie ak nag seenu saison bi weesu ñu ne 18 combat la ñu am ca 9 victoires ak 9 défaites ba tax nag ñu ne Modou Lo ak i ñoñam xaw nañu dellu gannaaw. stade yéenekaay dañoo ñëwaat ci ministère des sports ak Matar Ba mi nga xam ne kon jëlee nañu ko fa ki ko fa wuutu di Yankhoba Diattara ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy tàmbaleek regroupement bu gaynde Sénégal ñu ne nag bésub lundi bii la fële ca Paris ñu ne wante nag fi mu nekk nii Mendy ak Noah Niakhaté Izo ak Keita Baldé boo moytul dañuy forfait. Tribune yéenekaay ñëw nag ci li nga xam ne moom mooy gouvernement bees bi nga xam ne tabb nañ ko ñu ne daal njiitu réew mi ab état major daal de guerre booy xool moom la taxawal ngir waajal lii di 3e mandat ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy ñu ne daal ak kujjee goo xam ne dafa am ci diggante Amadou Ba ak kii di Abdoulaye Daouda Diallo ci ñu ne loolu sax yàgg na lool ndax am na fanweeri at ak ñaar ñu dikkaat itam ci li nga xam ne moom mooy bilan bi nga xam ne waa sapeur pompier def nañ ko ci màggaluk Tuuba ren gi ci seeni opération ñu ne nag am na lu toll ci 33 personnes yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci ay accident amit 906 yoo xam ne am nañ ci ay gaañu-gaañu. Libération yéenekaay dafa ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy li ñu war a defar lii di autoroute Dakar Tivaouane Saint-Louis ñoon nag ñu ñëw ci daal li nga xam ne nar na ko def ci lii di suuf si ak gàncax gi ñu ne daal lu toll ci 32 846 ci ay garab ak i gàncax dinañ leen buddi wante itam lu toll ci suuf su bëri te yenn suuf sax nekk suuf yoo xam ne ay dëkkuwaay lay doon dinañu leen daal jëfandikoo ngir mën a taxawal boobule procès ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy nomination bu premier ministre ak gouvernement bu bees bi ñu ne Macky Sall nag wane na ña nga xam ne kon ñoom la tabb. réew mi quotidien ñëwaat ba léegi ci li nga xam ne moom mooy gouvernement bu bees bi ñu tabb ñu ne nag ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba moom lañ fësal moom lañ def premier ministre mu ne nag gouvernement bu bees boobu daal tax na ba ci nekk daal mu ngi see joxe kon li nga xam ne moom mooy xalaatam. Le Soleil yéenekaay ñëwaat ba léegi ci gouvernement bu bees bi njiitu réew mi tabb te ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba nag ñu ne ko premier ministre ñu ne moom nag am na lu toll ci 38 ministres yoo xam ne dinañ ànd ak moom ci liggéey bi ñëw nañ nag ci li nga xam ne moom moo leen di xaar muy équipe gouvernementale bu bees boobu. bés bi le jour ñëwaat ba léegi ci nouveau gouvernement muy gouvernement bu yees bi ñu ne nag booy xool ab équipe de combat la maanaam daal ab équipe la boo xam ne Macky Sall daf ko taxawal ngir dañ mën a jàmmarloo bu baax ñi nga xam ne ñoom ñooy opposé ngi wante itam indi ay tontu ci li nga xam ne kon population bu Sénégal bëgg nañ ko. Direct News ñëwaat ba léegi ci Amadou Ba ñu ne nag moom lañ tabb premier ministre ñu ne nag booy xool sax Sénégal dafa nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne njiitu réew mi li mu def daal mënu koon ñàkk a def kon woo Amadou Ba bi daal moo nekkoon li nga xam ne kon lu taxawoon la pour mu def ko. ñëwaat nañ itam ci Moustapha Ba mi nga xam ne moom mooy ministre des finances et du budget ñu ne nag kooku ku miin liggéey la te it ku miin li nga xam ne moom mooy doxinu nguur la.
l'info yéene kaay ñëwaat ba léegi ci nomination bu premier ministre bi ak gouvernement bu bees ñu ne Macky Sall nag fi mu nekk nii taxaw na temm ngir waajal li nga xam ne moom mooy présidentielle bu 2024 ñu nañ ci itam ci l'éducation nationale bi nga xam ne kon tabb nañ ko bees kii di Abdou Fati nag mu ngay daal ñaawlu daal dem ak dikk gi nga xam ne am na kon ci bopp boobule ministère. critique dañoo ñëwaat ci ki nga xam ne moom mooy imam Mahmoud Dicko di imam malien boobu nga xam ne kon fes na loolu ñu ne nag moom nee na sax Afrique dañoo war a inspiré wu ci li nga xam ne moom mooy ay njàngale yu Serigne Touba ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy Magalu Touba gu ren ak daal fanweer nit ak ñett yoo xam ne kon ñàkk nañ seen bakkan ci ay accident wante itam ñu ne Amadou Ba nag Macky Sall tab na ko ngir daal mu xàllal ko yoonu ko 3e mandat Vox Pop ñëwaat ba léegi ci gouvernement bees bi nga xam ne tabb nañ ko ñu ne nag gannaaw biñ ko annoncé midi toog nañ daal ba 22h ñu doog a xam kon li nga xam ne moom mooy composition bu gouvernement bees bi ne la ko waral nag moom mooy waxtaan yañ doon waxtaan ak daal nan la ñu wala kon séddalee li nga xam ne moom mooy poste ya ñu dikkaat itam ci Amadou Ba mi nga xam ne ñu ne nag dellusiwaat na ci gouvernement bi wante nag muñ na ba daal lu neex fekk ko ca ñu ñëwaat itam ci Moustapha Ba mi nga xam ne moom lañ fal mu yore gafak ak réew mi ñu ne nag ku xarañ la ci wàllu woowee. L'Observateur ba léegi dikkaat ci li nga xam ne moom mooy gouvernement Amadou Ba 1 moom lañ ko woowee ñu ne Macky Sall nag kon choisir na tànn na ñi nga xam ne ñoom la bëgg a àndal ngir ñu joow gaal gi ñu ne nag loolu booy xool sax dañ ko méngaleeg ay plan de guerre yoo xam ne daal njiitu réew mi dafa fal ay combattants yoo xam ne kon ñoom ñoo ànd ak moom ci xeex boobule ñu ñëwaat itam ci ay ministres yoo xam ne kon yu bees lañ wala boog yu dellusiwaat. Walf Quotidien ñëwaat ba léegi ci tabb gi ñu tabb gouvernement bu bees ak premier ministre bu bees ñu ne daal Macky Sall daal booy xool dafa defarwaat ngir mën a waajal 3e mandat bi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne daal moom la bëgg. Enquête yéen kaay ñëwaat ba léegi ci tabb bi nga xam ne tabb nañ ko premier ministre bu bees ak gouvernement bu bees ñu ne nag Macky Sall daal booy xool dafa taxaw temm ngir xeex ak ñi nga xam ne daal ñoom ñooy waa opposition bi ba tax kon mu tabb li ñu woowee daal ab gouvernement de combat ñu dikkaat nag ca ñi nga xam ne ñoom ñooy ña composé boobule gouvernement. Sud Quotidien ñëwaat ba léegi ci gouvernement bu bees bi ak nag Amadou Ba mi nga xam ne tabb nañ ko premier ministre ak ñi ñu woowee ay combattant muy ministre yoo xam ne kon ñoom ñoo war a ànd ak moom ci liggéey bi ñu ñëwaat nag ci 13 ministres yoo xam ne dañ leen daal limogé bokkatuñu ci li nga xam ne moom mooy nguur gi wante itam ñi nga xam ne dañu tekki woon seen ndombal tànk te sax ñu duggaat ci gouvernement bu bees bi. Le Quotidien ñëwaat ba léegi si gouvernement bu bees bi ñu ne nag Macky Sall ab gouvernement de combat daal taxawal ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy xaar gouvernement bu bees boobu nga xam ne kii di Amadou Ba moom moo ko jiite. Les Échos yéenekaay ñëw ci mbirum attaque mairie bu Mermoz ñu ne nag Barthélémy Diaz bésub tey bi daal dina xam nan lay mujjee ci boobule mbir. ñëwaat nañ itam ci gouvernement bees bi nga xam ne tabb nañ ko ak daal ay bettaange yoo xam ne am na ca ñu ci mel ni ñoo xam ne dañoo génn te fooguñu woon ne dañ génn ñoo xam ne dañu leen dàqoon ci nguur gi ñu dikkaat wante itam ay nit yoo xam ne dañoo mer ba futu. Laas yéenekaay ñëwaat ba léegi ci gouvernement bu bees bi ñu ne sax booy xool ab gouvernement la boo xam ne daal ngir gën a taxaw ci wàllum politique la wante itam xool nan la ñuy def ba jooyantiwaat jafe-jafe yi nga xam ne am na ci wàllum économie fii ci Sénégal. ba léegi journal bi di ñu xamale ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ministre yi nga xam ne yu bees lañ wante itam ñi nga xam ne dañoo génnoon sax ci nguur gi te dikkaat ci lii la ñu leen tey ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi dañ jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24